jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax amaat mbégte ak kontaante comme ça bu ñuy jàkkaarloo ak yéen comme ni ma koy waxee rek fi mu nekk nii ñuy waaj a dugg ci at bu bees loolu tax nag suñu ay tànk ngir ñu bégal ñi nga xamante ni ay naataango lañ waaye ay fans lañ ci li nga xamante ni moo di wasaare bi ba daa bañ jógee ci ki nga xamante ni moo di Mariama tey ñu ngi file ci Kër Massar fii ñu taxaw nii nag bitig bi yéen a ngi koy gis Baby Place Ajangaan moom foofu la ñu nekk dañu ñëw rek fas yéene fee jënd vélo ngir yóbbul ko ki nga xamante ni moo di Mansour ngir moom tamit ñu jox ko li nga xamante ni moo di cadeau ci li nga xamante ni moo di feenane bi ànd ci ak ki nga xamante ni moo di Mama Fatou mu Serigne Saliou suñu yaay ju baax jooju nga xamante ni deful lu ñu yëgul waaye waxul lu ñu yëgul ba tax lu ñu dugal ci suñu loxo rek moom tamit mu ngi ci biir ba tax li nga xamante ni moom la ñuy def mu ñu ciy jàppale bu baax a baax damay dugg ci bitig bi gisee ak personnel bi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk bu ko defee ñu jënd vélo daal di ko yóbbul ki nga xamante ni moo di Mansour ak yeneen yi nga xamante ni fayeen yi loolu lañ bëgg tamit dinañu ko jënd ci biir marché bi bu ko defee rek ma ànd ak sama doom sama caméraman daal di koy yóbbul ki nga xam ne moo di yaayu Mansour. yéen a ngi góorgóorlu. waaw ñoo ngi góorgóorlu moom macha allah. fii mooy ban place no fii mooy Baby Place mu Ajangaan Diop. mooy jaay yu xale yi daal yu baax yu rafet. qualité original. d'accord tey rek la ñuy jaay. dëgg la moo ko moom nag wax dëgg fa yàlla parce que tamit da ngeen see jàppale bitig bi moom am na lépp loo leen fi soxla rek incha allah bu la ñëwee di ngeen ko fi fekk waaw merci à vous-même. jërëjëf mbokk internet yi safoo di seetaan site bi di wasaare nii lañ leen ko waxee ginnaaw bi ñu jógee ci fi nga xamante ni foofu lañ doon jëndee vélo bi jaare maas nduggaale ki nga xamante ni moo di maas ak waa këram ñu ngi toog ak yaayam dañu koy bàyyi rek mu nuyoowaat ak mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di wasaare bu ko ñëfee nag ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni moo di teranga gi nga xamante ni soxna Fatou mu Serigne Saliou daal di nag koy defal ànd ci ak waa wasaare soxna si maa ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. maa ngi leen ku nekk turam ak santam waaw li ngeen def lu baax la maa ngi ko doon kii sax mais kon ko ñëw ngeen ba fii moom sonn ngeen naaj bi daa tàng tamit waaw. waaw maa ngi toogoon nii rek laahi lii mes def maa bett sax parce que xalaatuma ko woon waaw xalaatuma ko woon maa ngi toogoon rek jàpp si yàlla rek xanaa waaw. kon daal 31 bi xalaatoo woon sa 31 nga reere ci ay ginaar ak yooyu. déedéet xalaatuma ci woon dara xanaa keneen def ko rek ngir yàlla mu tibbal ma mais nag xalaatuma ko woon wax dëgg mi yàlla waaw. d'accord naka ngay wax ci maanaam bett bi nga xamante ni tata Fatou bu Serigne Saliou daal dina ko la koy bettee ànd ci ak waa Wassare. xanaa di sant tata Fatou rek du ko gërëmaat parce que nit ku baax la bu noon naa toog tamit mu ne lii yëpp jaru ko. mais nag kon ko day def ngir yàlla moom ku baax la wax dëggam yàlla rek moo ko mën a fay xolam yàlla na ko yàlla fay dëggam yàlla. waaw cadeau bi kontaan naa ci trop parce que Mansour mi musul woon a am ku ko jëndal dara rek indil ko wala tey mu ngi kontaan billaahi musu koo am. mu da doon toog rek bu dul man maa jënd kenn du ko jëndal man kese maay dem marché rek bu ma amee jënd bu ma amulee mooy loolu ma ne ko muñul dana baax kon jëndal na ko lii moom yàlla na ko yàlla fay xolom rek xam naa ne moom kontaan na wallaahi. kon daal Mansour bokkutoon ci xale yi nga xamante ni feedane bu ñëwee ñoom dañuy sóoraale ay cadeau parce que yenn saa yi mu am yenn saa yi du am. moom sóoraale ko woon sax day dem si àll bi sax ñëw mu ne ma nabu kii nee na papam moo ko jëndal li man nag an sama papa. ma ne ko muñal rek dana baax dinaa la jëndal su ko defee yenn saay sax damay jékki-jékki rek dem bàyyi ko rek duma ko nangoo tontu ndax loolu ndax du ma supporter laaj du may laaj papam du ma ko mën a supporter la. ndax def doon yomb ci yow décembre bu waaj a dugg xale yëpp am ay cadeau nga toog sa doom yi duñu am ay cadeau aussi. dana jàpp si yàlla rek yenn saay dama leen di nax nii rek. moom sax sóoraalewul woon ay kii nii parce que dafa xamoon ne man aw ma danaan ma rek ay ndeysaan diw am na man aw ma ne ko Mass da ngay muñ rek àdduna moom mel noonu da ngay muñ rek moom amul benn problème moom wax dëgg mi yàlla mu ko doon wax danaan ma waaw nabu dina waaw baax na rek mu dem musul woon def dara dëgg waaye bu ma amee rek dinaa jënd su ma liggéey moo demewul noonu rek moo tax.
instant yi de awma benn liggéey wax dëggam yàlla amaguma parce que damay kii nii mu ngi nii wéragul moo tax mun a ma dem di liggéey fenn instant yi nii moom liggéeyuma fenn dama toog rek. xale yenn saa yi rek nga am ki nga xamante ne mënoo leen may dara rek ma boole ko kii li ma am ba di togg ñu la gisoo maa ngi nii sax doog a pare añ te man kese ak Mansour moo fa nekk ñoo fi nekk waaw. waaw mu ngi dem hôpital waaw defal nañ ko ne rendez-vous 3 weer waaw. kan lañu wax que ne moom la mën a dugal li nga xamante ni moo di tànk bi ngir mën ci dox. nee nañ daal bu wéree rek lañ ma wax instant yi moom dafa war a jàng te école bi daa sori ku ma ci jàppale woon daal école bi daa sori ci moom lool sax bu ñëwee fi ci affaire école bi daal pour mu faire ko muy jàng fu jege rek nga xam ne mën na jàngi te du sori noonu école bi daa sori. fii xanaa ñu xool rek fu ñu mën a am école parce que fii nii ne bariwul école yi nekk fii ci koñ bi nii dañoo xaw a sori tali bi tamit waaw. fii déedéet xanaa ma jege école rek bu ma amee tamit ku ma jëlal néeg tamit ma jege école rek muy jàngi instant fi ma nekk dafa sori école bi walla 15000 rek laay fay fii instant yi toog naa 3 weer sax yi nga fayul ndax li may dem hôpital moo tax. borom kër gi fii la dëkk day ñëw fii rek ma ne ko da ngay muñ rek saa bu ma amee rek jox la bilaay sama borom kër daa génnoon. d'accord moom lan la wax ci 3 mois sans fay location bi. instant yi dañ mu ne amagul woo naa ko téléphone ma ne ko ndax am nga li ñuy même bu dee boo amulee ñu avance ko mu ne ma man de amaguma wax dëgg yàlla waaye borom kër gi dama koo xam dama naan ko muñal ma rek moom tamit xam ne li may mal ak li may lijjanti moom xam na daal xam na sama situation yëpp. maas mi moom moo ko wutal kii kayit judd bi moom moo ko wutal parce que dem nañ ba mairie après bu ñu demee mairie tamit mu ne ko kon ko papam ñëwul léegi sa sant la ñuy jël instant Guèye la sant Guèye laa ko jox foofu kayitam judd Guèye moo ci nekk. Guèye déedéet sama papa man waaw parce que sama carte d'identité laa ko defaral kii bi waaw. d'accord kon sa borom kër ndax mu ngi lay jàppale ci dundu xale yi kon bu demee ba location 3 mois ngi toog waru ci seen kaw. waaw yenn saa yi bu foree dara rek. bu foree yenn saa yi par tuuti rek xam nga liggéey bi bariwut noonu demeewul noonu moom ci daral bi rek lay nekk bu foree dara rek yónnee bu amulee tamit mu ne ma man jotaguma dara waaw te am naa doom yi nekk dëkk ba ñu ngi foofu tamit moom moo leen di yónnee dara ñaar ñoo foofu waaw yu xale instant yi ñeent rek moo fi nekk waaw. waaw dana muñal wax naa ko day wax rek bu ñëwee rek ma ne ko bu ma amee rek jox la yow xam nga ni ma mel bi may am maas kanamam la moo tax mu ne ma man xam naa sa situation parce que jaar nga fu bari te ba pare man ci kanamam la judd moom mii ci boppam ci kanamam la judd. waaw daf may dal moom daf may dal parce que heure bi nii gis nga maa ngi ni doog a taal ni bi ngeen di egsi maa ngi ni cin baa ngi noonu tegu waaw. waaw maa ngi leen di lancer message rek ngeen jàppale ma rek te yàlla tax waaw fu ma am daal fu ma dëkk daal man ak xale yi rek ñoo fi nekk comme ni mu mel nii moom mënu dem fenn mënu dem fu sori école yi sori ba pare tamit jàng fu mu jàng bu baax daal fu mu mun a jànge bu baax pour ñu koy fayal rek muy jànge bu baax daal instant yi jàng bi dafa des ba pare man jigéen laa xam nga jigéen moom xale da koy yeb mu ko waxee demal jàngi sax du nangu du ma wuyu sax waaw du ma nangoo wuyu waaw. tey Tata Fatou la ñu àndal indil la caisse boisson ay ginaar vermicelle ak li muy àndal ak vélo ki nga xamante ni moo di Mansour message bi ngay lancé jëmale kook ci moom tamit moom suñu yaay ju baax ji nga xamante ni moom moo jàpp ci liggéey bi moom moo jàpp ci 31 bi sax la ñu mën a wax. waaw Tata Fatou moom maa ngi koy gërëm di ko sant yàlla na ko yàlla fay yàlla na ko yàlla yokkal liggéeyam ba mu yëg ko ñu mu uuf ay njabootam. bilaay moom ku baax la wax dëgg yàlla chaque jour day woote sax di laajte ndax tane na bilaay ku baax la wax dëgg yàlla ku baax la waaw ku baax la moom moo ñu doon jàppale yëpp yàlla na ko yàlla teral mu uf njabootam yëpp nag. waaw maa ngi leen di sant yéen ñii maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen ñi nga xam ne chaque jour bu leen kiiwee rek ngeen ñëw ba si man bilaay lii yëpp xalaatuma ko woon mbiru yàlla la rek xalaatuma ko woon mais nag yàlla moo leen di fay. yàlla moo leen di fay yàlla na leen yàlla fay waaw incha allah ok jërë ngeen jëf waay ok jërëjëf.
jërëjëf mbokk internet yi doon safoo di seetaan site bi di wasaare tey ñu ñëwoon file ci Kër Massar ñëw seet si waat ki nga xamante ni moo di yaayu Mansour ànd ci ak ki nga xam ne moo di Mama Fatou mu Serigne Saliou ki nga xamante ni Serigne Saliou rek la bëgg Serigne Saliou rek lay safoo Serigne Saliou rek lay doyloo ba tax alalam ji nga xamante ni moom la yor mu ne du ko boole kenn du ko boole ñi nga xamante ni moom ñoo ko soxla tey mu jëndal Mansour vélo ba pare daal di jàpp ci reeru ñi nga xamante ni moo di waa kër ñoom Mansour ci 31 bi kon cant ak ngërëm ñeel na la Mama Fatou mu Serigne Saliou ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm waaye tamit di sant ñi nga xamante ni moo di mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bii di wasaare ndax comme ni ma ko waxee rek ñu ngi dugg ci at bi bees te yéen a jàpp ci liggéey bi bu ñu gestoo yéen la ñuy gis bu ñu dugalee ay vidéo muy commentaire bu baax muy commentaire boo xamante ni demeewul noonu ci commentaire yu baax yi la ñuy sukkandiku ngir mën a góorgóorlu waaye ci commentaire yi nga xamante ni mooy loolu tamit ci la ñuy sukkandiku ngir mën a defaraat suñu ay erreur kon lépp loo xamante ni wax nañ ko te mu nekk loo xamante ni baaxul ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax internet yi to xam ne njuumte nit moo koy def yenn saa yi nga wax daal di juum wax loo xamante ni waroo ko wax wala nga wax laal koo xamante ni waroo ko laal wala nga wax mu nekk loo xamante ne ni nit dina ko gisee neneen kon lépp loo xamante ni wax nañu ko te mu nekk loo xam ne lu dëng la rek ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax di ñaanal ci at bu bees bi nga xamante ni moom la ñuy dugg yàlla may leen jàmm may leen sutura may leen wërgu yaram képp koo xamante ni am nga ci rêve boo xamante ni yaa ngi koy rêvé yàlla dina la ko yàlla réaliser ci jàmm ak salaam ñu leen di wax rek bonne et heureuse année di jaajëfal xaalis sama doom sama caméraman di jaajëfal mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di wasaare rendez-vous beneen yoon incha allah ak yeneen actualité ak système taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacké bu mag bi jaajëf